itam di jàmm yi seetaan tey safo saa su nekk Bataaxal TV Bataaxal FM www.bataaxal.net ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ngeen ñuy topp tey safo saa su nekk suñu ay xibaar lu ñeel tey actualité jëm ci wàllum people bokk na ci Amina Poté mi ngi gis ni nag ni ki démb daal dinay amal ab live TikTok foofee nag ñu gis ni jamono ji moom Amina Poté daanaka daal mënul toog 48 heures yoo xamante ni amalul ab live mbir moomee nekk loo xamante ni jaaxal nañu bare bari ndax Amina Poté mi ñu xamoon daal daawul nekk ci mbirum live jokkomaajo jokkale maanaam daal weerante ak teesante bu daal di mel ni tulleek male ba tax na jamono ji sax lañ ca gën a constaté mooy que ni rek mbir ma dafa daal di gën a takkarnaase ci côté am ndaxte nag Amina Poté jamono ji ku génn wax ko mu daal di lay tontu Z te nee na du ko daal di bàyyi benn yoon au début sax la ñu jàppoon mooy que ni dafa demoon foofee ci Europe rek daal di fay wéet mbir mu ni mel nag dafay faral di arrivé boo nekkee Europe wéet tandis que da nga daal di tàmm li nga xamante ni nag moom moo di ambiance su réew ma Sénégal waaye nag mbir mi romb na foofu nag Amina Poté saa su nekk rek la mu doon gaaruwaale di ko jëmale ci borom këram gi di Malick Naar xamel na ni daal loolee dafa daal di am lu ko daal di sooke ndax ñenn ñu nekk ca TikTok ba ñoo ko mayul jàmm benn yoon ak sa borom kër dafa amoon beneen jabar te kooku daf koo daal di bëgg kàddu yooyu nag Amina Poté musul woon yooyu yàbbi ci benn yoon daaw ci woon nangoo wax fam ca daan daal di yam rek benn la mooy que ni moom Amina Poté dina nekk ak Malick Naar fii nii ci Europe bàyyi liggéeyam yëpp ñëw daal di ko fi topp waaye bis bu toogee rek gis ko ba mu wax ak beneen jigéen waxatuma la ak sax mu takk ko bu boobaa dina daal di buub ay bagage am bàyyi ko Amérique am daal di ñëw Sénégal delluwaat ca TFM continuer lii nii di émission ndax nee na nag moom bu góor baaxul lekk moom du doyal benn yoon ci di compter ay jëkkër nee na nag bañu ci ba am juróom fukki jëkkër waaye daal bu gisee ko mën a téye mu toog bu gisul ko mënta téye rek mu daal di ko fay bàyyi jubal nekk ci leneen continuer li nga xamante ni moom moo di viom du nangu benn yoon kenn di jël li nga xamante ni moom moo di nafsoom waaye niki démb nag mel na ni Amina Poté dafa daal di fees sa éclaté ci tuuma yi nga xamante ni ñu ngi ko koy duutu saa su nekk waaye itam ñenn ñi faral di ko xamal ne rek Malick Naar bëggu la dafa lay daal di toppee célébrité plutôt que mu bëgg mooy ki nga xamante ni moom la daal di amal doom kàddu yooyu nag Amina Poté démb daal dina ci ñëwaat indi ci ay leer yu bare bari di yëgle tey xamle ki ni di Malick Naar nag moom ki naan soxnaam la woon te jamono jëlee ñu génn rek ñu gis ne am yem na ay audio yu fii te woon ñu naan Malick Naar daal moo doon wax ni dafa takk Amina Poté ndax célébrité bi mu doon waaye ndaw soosee daal la daal di bëgg ci xolam te bu sañoon dina ko daal di amaat Amina Poté ni ci ay leeral yu leer nañ yu wane sénégalais yi ni que ni li ngeen jotoon a dégg yëpp ay fake news la ndaxte kii ni di Malick Naar déjà moom ak soxna soosee yàlla def ne nag mësuñoo sëy ñoom ñaax maanaam daal alxayri mësul jib seen diggante xale bu jigéen bi moo ñàkkoon kilifa rek doon dund ak Malick Naar maanaam daal concubinage ba doom daal di cay juddoo te Malick Naar ba mu ko nee jàkk xam ne kii nii matul ab soxna rek daf ko daal di poñe tegee ko nële daal di ñëw ba Sénégal gis Amina Poté nee na moom mu daal di koy gis xam ne kii jigéen gu réglé la gu baax la mu daal di koy takk ci farata yàlla sunnas Mohammed def ci moom alal ju bari bañ na ko ba sax appartement bu toll ci valeur 4 millions de francs CFA la koy daal di fayal weer bu jot kon nee na Malick Naar yabu ko démb yabu ko tey tamit lëkk du ko daal di mësa yàpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réseau social boobee di TikTok nag saa su nekk dëkkee tey saxoo rek li nga xamante ni moo di yàq deru Malick Naar tey naan sax Amina Poté mii nii joxu ko cër takk na ko ba noppi bu ñu moytuwul dina daal di delluwaat ci ex jabaram moom Amina Poté daal di nay briser le silence ci wàllu googee waaye teewul ni ba mu yëkkatee kàddu wax ba noppi nag ñu ci bare dañoo jàpp ni daal Amina Poté dafa daal di xeblu boppam ndax nag maraanu sutura bi nga xamante ni moom la borom këram googee di Malick Naar nekk woon ba suñu jon yàlla tey ji mënoon na continuer rek di ko daal di amal moo gën mu continuer di ko weer ci TikTok bi ku waroon a xam ku warta xam-xam donte sax Amérique la nekk waaye ku ci nekk xam ne ni mbirum concubinage maanaam dëkkaale ak nekkaale dafa nekk lu xaram loo xamante ni ñun suñu diine ak suñu aada daf koy daal di bañ donc jamono ji nga xamante ni weex na Malick Naar ba noppi nag TikTok bi ñëpp moom la ñu daal di amee waaye Amina Poté lu ci gën a doy waax mooy que ni nee na fii ak décembre rek dina daal di ñibbisiwaat ci réewum Sénégal dina delluwaat ca TFM continuer li nga xamante ni moom moo di ay animation ndax
nee na loolu la xam te ci loolu la fa séenee dellu bu ko deful lekk bu toogee dafay daal di sentir que ne moom Amina rek nekkul koo xamante ni mi ngi dund animation la xam moom moo yëngu ci deretam moom la nekk ci deretam laaj daal di fay sampu ba xam Amina Poté jamono ji dafa daal di am problème ak Malick Naar am déet te lu ci mënti am daal ñoo ngi koy topp de très près te dinañ koy indiwaat fii nii sur Bataaxal TV Bataaxal FM www.bataaxal.net